dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye tàmbale ko l'Observateur. mu xëy dikk ak ñun ak li bu tuddee grand banditisme au cœur de l'État moom l'Observateur dikk na ak ñun ci l'homme d'affaires bi di Tahirou Sarr ak Mamour Diallo receveur des domaines bu Ngor Almadies ak gouverneur bu Ndakaaru trésorier payeur général nu ñu monter un faux dossier ngir mën a détourner ay fonds publics l'Observateur moo ko bind mi ngi ñuy xamal ne kon coow loolee dénk nañu ko sûreté urbaine le soit transmis ngir kon ñu wéyal enquête bi juge bu deuxième cabinet moo ca nekk mi ngi ñuy xamal it ne bu ñu moytul dana am ñoo xam ne dees na leen ci teg loxo. yéene kay bii di Sud Quotidien xëy ak ñun ci gouvernance mu di anam yi Macky Sall ak nguuram yore woon secteur santé fii ci Sénégal ministère de la santé bi fi nekk indi na kon ay leeral jëm ci doxalin wi ak rëq-rëq ya ci am Sud Quotidien tuddee ko les chiffres du mal. Soleil national xëy di tàggu Mamadou Moustapha Ba mi ñu rob démb jébbal ko boromam adieu almami mooy li yéene kay bi bind. Walf Quotidien législatif yi la xëyee ak Ndakaaru xëccëw bi fi nekk gis na ne enjeu capital moo fi am. Le Quotidien législatif yi intercoalition yi ci diaspora bi schéma ñetti coalition yi muy jàmm ak njariñ takku wàllu ak sàmm sa kàddu ni ñu fas yéene doxale moom la yéene kay bi di Quotidien xëy di ñu leeralal. Journal Le Mandat xëy ñu xamal ne mbooloo mu baree bari ñoo gunge kii di Mamadou Moustapha Ba ca këram gu mujj ca Nioro ga ñu ko denc législative yi ak Ousmane Sonko ma doon meeting ca Guédiawaye Les Échos nee nañu waneete na fa boppam moom Ousmane Sonko. Le Témoin ñu ñëw ak ñun ci Matam gi mu gis ne titre foncier Macky Sall la boo xam ne boromam bu góorgóorlul aw na yoonu ñàkk ko laas di ñu wax denc gi ñu denc Mamadou Moustapha Ba di ku ñu ràññee woon lool ci liggéeyal état un grand commis de l'état lu aju ci hommage yu mujj yuñ ko delloo démb. Tribune xëy ab laaj bi mooy convoi yi ñu dogaale fuye leen ba am lu ñu nangu ci ñoom am ñu ñu jàpp lu tax ñu singili ci convoi waa sàmm sa kàddu rek yeneen convoi yi ci des kenn neewu leen deel ñu jullee leen loolu journal Tribune xëy di laaj. Libération dikk ak ñun ci illégalité gu ñuy wax ci contrat PPP yu ñu signé diggante de mooy partenariat privé public yu ñuy signé diggante 2016 ak 2021 mu ñuy indil ab leetar boo xam ne nee na mooy firndeel scandale bi ci am. yéen kay bii di li Quotidien xëyee kàdduy neexi tubaab di Abdoul Mbaye mi ngi ci coalition Sénégal kese l'heure est grave mu di jamono jóg fi mu toll nii jóg jot na noonu la ko yéen kay bi bindee Abdoul Mbaye ko wax l'info xëyee ministre de la santé muy xamle lu toll ci 1080 agents yoo xamante ne ji ñi ngi ci secteur santé bi te anam yañ leen fa dugalee tegewul ci yoon. Ousmane Sonko récupéré waat na marchand ambulant yi ca Kër Massar firnde di mooy meeting ba mu doon amal Rewmi Quotidien moo ko bind ci xëtam mu njëkk yéen kay bii di Vox Populi dikk ak ñun ci Ousmane Sonko mi mu ne du ñu ay nationaliste. Enquête bokk ci journal yi xëy di tàggu Mamadou Moustapha Ba mi ñu jébbal boromam démb moom it un humaniste moom la yéene kay bi bind soxna Fama ma jeexale rek ak wàllu tàggat yaram mu di record mi dikk di waxtaan ak ñun ci Burkina Faso muy football ak Sénégal tey bu 7h ci ngoon jotee si yéene kay bi nañu ñaari équipe bi kenn ku nekk li ngay wut mooy ndam ngir jël première place bi ci groupe L bi ñu bokk. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye.